أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أحييكم بتحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تبارك الله mbokk jullit yi ñu ngi leen di ziyaar di leen nuyu fa tabarakallahu di nuyu mboolem kilifa diine yi nekk ci réew bi tabarakallahu tàmbale ci sunu sëriñ fa tabarakallahu suñu xalifa sëñ Mbaye Sy Mansour ibnu Mouhamadul Mansour tabarakallahu di ko ziyaar di ko jox wàcci waayam ñaanal ko yàlla yàggal ko fi bàyyi ko fi loolu mu ànd ak wér lépp lu mu sumb ci liggéeyu maamam Seydil Hadji Malick yàlla na ko yàlla mottali ci barki Moustapha noonu la ñuy ziyaare mbokkam xaritam soppeem ba nekk Touba tabarakallahu moom it di ko ñaanal yàlla defal ko tawfiix ak taysiir defal ko mboolem kilifa yi nekk ci réew mi ak mboolem tarixa yi fi nekk ma ñu baax ñëpp yal na leen yàlla sàmm aar leen kon bu ko defee mbokk internet yi baaxoo Xel mu Sell TV ñëwaat nañ tabarakallahu daal di dalal kilifa dalal boroom xam-xam di oustaz Pape Mor Lo tabarakallahu doon koo xam ne xàmmee nañ ko ràññee ko lool ci liggéeyal diine waaye xàmmee nañ ko ràññee ko lool ci liggéeyal kër Cheikh Ahmad Tidiane Chérif waaye xàmmee nañ ko ràññee ko lool ci liggéeyal kër Cheikh Seydil Hadji Malick tabarakallahu di suñu oustaz ñun ñëpp fa tabarakallahu nekk ci daayira yi di liggéey lu am solo di joxe lu am solo di joxe ay dars di ñu jàngal nekk suñu mag nekk suñu xarit nekk suñu lépp kon moom lañ dalal ci émission bi ci ahbaabu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee mu nar a leeral ci gàmm waaye nar a leeral ci saydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nar a leeral ci Cheikh Seydil Hadji Malick moom mi woote gàmm Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu waaye nag mu war a leeral njëriñu gàmm ak la tax Hadji Malick woote woon ko ak lan moom mooy gàmm mais dinañ ko bàyyi mu nuyoo insha allahu taala bu noppee ñu door a dugg ci waxtaan bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن احتفى واختزى لهديه إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته defee ñu ngi leen di nuyu baax yéen mbokk internet yi di nuyu Oustaz Mouhamed Sow ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar ginnaaw bañ jiitalee ci nuyoo bi kilifa tarixa bi nga xamante ne mooy kilifa nga xamante ne moom la yàlla dogal li nga xamante ne moom mooy liggéeyal maam Cheikh Seydil Hadji Malick nekk ci loxoom muy Serigne Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla guddal fanam dolli ko tan ba li nga xamante ne moom la naal pour ci tarixa bi ak ci liggéey maamam Cheikh Seydil Hadji Malick yàlla mottali ko ak ci rakkam yi nga xamante ne ñoo fi nekk ñëpp di nuyu it nga xamante ne moom mooy suñu sëriñ nga xamante ne moom mooy suñu wasila di sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz ndax sëriñ Babacar Sy Mansour moo waxoon ne bu ko kenn waxati sëriñ Mbaye Sy Abdou dañ koy wax sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz ne moom it bu ko kenn waxati sëriñ Mbaye Sy Mansour nañ koy wax sëriñ Babacar Sy Mansour bu defee ñoo ngi koy nuyu baax mooy suñu wasila moo ñu jox li nga xamante ne moom mooy wérdu Seexu Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu mooy suñu buntu ci Seexu Tidiane di suñu buntu ci kër Seydi Hadji Malick bu defee ñuy nuyu ñëpp ñoo xamante ne ñoo ngi teewlu émission bi di nuyu bu baax waa télé bi tabarakallahu Xel mu Sell TV nga xamante ne Serigne Codé ñoom ñoo ko jiitoo ñoo sëñ Kawsu ak ñëw kinne tabarakallahu waaye nag di la ci jiital yow mi nga xamante ne te yaa waral émission bi di Mouhamed bu defee ñu ngi leen nuyu baax di la ziar di nuyu mbooleem daal ñi nga xamante ne ñoo ngi déglu naa muy nuyoo suñu waajur yi nga xamante ne moom la ñu bàyyi ci kër ga tabarakallahu di ko nuyu baax di ko ziar ak ñëpp rek tabarakallahu di nuyu waa daayira Mutahabina fillah di nuyu waa daayira Muxtafin bi asaaril abaay wal ajdad ak mbooleem dawaayir yi nga xamante ne ñoo ngi fi ak mbooleem ñi nga xamante ne oustaz lañ ak ay imam ñëpp ñu leen nuyu ci nuyoo bu gën a mat gën a sell nga xamante ne moom la ñu yàlla boole muy baatu bis asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jazakumullah ya oustaz yal na yàlla barkeel nuyoo bi mat na matale na fa tabarakallahu waaye nag dañuy dikk rek ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag dikk ci Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu oustaz moom mi nga xam ne woote na gàmm waaye bëggoon xam duñ ci sori rek njëriñal gàmm tabarakallahu ak ba ci burdu tabarakallahu bëri na ñuy burdu ñi nga xamante si ni
dañuy dégg rek wala ñuy burdu te xamuñu cosaanal burdu lan la bëri na ñoo xam ne dañuy gàmm wala ñuy dem gàmm te xamuñu cosaanal gàmm lan la te ka ko woote woon mooy Cheikh Seydi Hadji Malick kon oustaz yooyu bëgg nañ nga jox ñu ci ay leeral yu baax a baax jox ñu ci ay leçon ngir lan ngir ñu gën a xam tabaarakallahu njëriñal gàmm. li nga laaj am na solo ay bu ko defee ci li nga jiital moom mooy njariñal gàmm xam naa ne balaa ñoo egsi ci njariñal gàmm dañuy jiital ci ki nga xamante ne moom moo waral gàmm mooy suñu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa anna bihi amin mi nga xamante ne dafa gis ne am na sunna boo xamante ne dafa tumuranke ndax gàmm sunna la mën nañ koo aj sax ne farata la yàlla subhanahu wa taala moom moo ne yaa wallazina amanu sallu julli leen ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu nee sallu julli leen ci yenent bi loolu farata la ndax baatu sallu fi'lu amr la kon bu nee julli leen ci yenent bi rek farata la pour képp kuy jullit nga julli ci yenent bi nga julli ci yenent bi nag lu ci jiitu moom mooy nga fàttaliku li nga xamante ne moom mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikkoom ak ay melokaanam ak ni nga xamante ne noonu la doon doxalee ak ni nga xamante ne noonu la mel yooyu nag moom mooy gàmm ndax gàmm du lenn lu dul fàttaliku yenent bi ay jikkoom ay manaaxibam parce que loolu moom mooy gàmm sunna boobu nag dafa ràppoon maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy xool xalaat ne sunna bi ràpp na te war na koo yëkkatiwaat mu njëkk kaa def ca njaarne njëkk koo def individuel dem ba fu mu nekkee Tiwaawoon nag daal ka fay samp nag commencé ko ci moom ak góor gi alxaaji rawaan Ngom ñoom ñaar nga xamante ne ñoom ñoo ibbi li nga xamante ne moom moo gàmm ci wàccee kaamil waaw Seydi Hadji Malick jàng xaaju kaw mu jàng xaaju suuf ñu daje moo tax gàmm googu gàmm du ni mel ni moom bu ko defee ñu gàmm ba pare nag Seydi Hadji Malick ci 1909 ca Tiwaawan après 1902 ci la ñu autorisé def benn demande pour autorisation nga xam ne gàmm léegi fu jotee rek ñëpp dañuy ñëw ñu defee ko Tiwaawan léegi nag ci foofu nag la commencé gàmm di am ba fu mu toll nii kon Seydi Hadji Malick dafa dekkal loolu waaye nag ba mu koy dekkal nag wax na ne ñëw ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw pour gàmmu si dafa am ni nga xamante ne noonu la ñu war a mel balaa ñoo ñëw di gàmmu si muy ala azimu laylal wiladati xisbatan isa lam yakun naxwal xaraami udulu a nga Seydi Hadji Malick du jege lépp loo xamante ne dafa am bidaa du ci jege ndax tànkam daf ko juróon teg ko ci tànk yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te dafa wax ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na maa gën a yaatule tànk mën na maa gën a guddule waaye bu yëkkatee tànkam fu mu ko tegoon man Maodo fa laay teg sama tànk kon ñu naan gàmmu bidaa la Seydi Hadji Malick dafa sos bidaa dañoo xamul parce que bidaa dafa am ay xaaj yu mu xaaj am na bidaa xasana am bidaa donte ñu bëri dañuy bañ nag dañ naan bidaa la rek mais bidaa bu fekkee bidaa la rek kon lu bëri ci fu mu nekk nii bidaa la ndax bidaa boo koy firi te nga naan mooy loo xamante ne yenent bi mës koo def lu yenent bi mësul woon def nag te ñun ñu koy def bëri na kon fu ñu jaar ñu xaaj ko te loolu boroom xam-xam yu bëri xaaj nañ ko ci génnee ko kon képp koo xamante ne da ngay wax bidaa da ngaa xamut parce que Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala ku sori bidaa la sori bidaa moom moo tax mu ne ñëpp ñëw leen ngeen jàng woo naa leen ci yéen ñëpp ngeen dem jàng nit bu jàngee ba am xam-xam dana mën a xam lan mooy bidaa ak lan moo dul bidaa kon bu wootee ne yéen ñëpp dem leen jàngi alaa yaa bani haza zamani daawtukum li ixyaa il ulumi biddiini ajibu yéen waa ñi nga xamante ne yéen laa bokk ak jamono maa ngi leen di woo man Maodo ngir ñu dundal diine lan la ñuy dundalee diine muy xam-xam bil ulumi kon boog ajibu wuy si leen sama woote bi kon Seydi Hadji Malick ku sori bidaa la bu ko defee bu wootee gàmmu ne maa ngi leen di woo ngeen ñëw ñu gàmmu ala azimu layla wiladati pour lan xisbatan ngir sàkku am tiyaaba waaw tiyaaba moom moo tax ñuy gàmm pour sàkku am tiyaaba kon que dañuy gàmm nag pour sàkku am tiyaaba Seydi Hadji Malick ne nag isa lam yakun bu fekkee gàmm googu nag ngeen di gàmm si doo fas ci sa xol ne am na ndaw soo xamante ne war naa dajeeg moom xaaral ma jël numéro bu ñu demee Tiwaawan ñu daje nangam Seydi Hadji Malick ne bu fekkee loolu la yëkkati toogal bul ñëw bu fekkee tamaa jug pour dem gàmmu ji lu tax may jug pour dem gàmmu ji moom mooy lekk lu neex naan lu neex daal di tëdd ba affaire yi jeex ma ñibbisiwaat Seydi Hadji Malick ne toogal jaru ngay ñëw damaa bëgg a dem Tiwaawan gàmmu ji Seydi Hadji Malick ne laaj la lu tax ngay dem di gàmmu ji nga ne damaa bëgg a dem pour photo wu ji sañse ji def nangam ak nangam bu ma paree ñibbisiwaat du ma fa jëlee dara Seydi Hadji Malick ne toogal jaru ngay ñëw mais nag damaa bëgg a dem gàmmu ji lu tax ngay dem ngir sàkku ji wuti tiyaaba ak dundal li nga xamante ne moom mooy sunna si yenente bi Seydi Hadji Malick ne la ñëwal yow laa soxla
waaw isa lam yakun naxwal xaraami mu duulu bu fekkee du la yóbbu ci leen lu xaraam kon gaawal nga ñëw boo ñëwee ñu ànd ci ñun ñëpp ñu ut li nga xamante ne moom mooy tiyaaba ci di fàttaliku yonent bi te loolu farata la fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla dafa wax yonent bi ne man yàlla maa lay nettali xibaaru yonent yu weesu woon ngir ma dëgëral sa xol kon ñun nag ñun bu ñuy nettali yonent bi nu mu meloon lu mu ñuy def lu def dara loolu dëgëral suñu xol kon ñun ñoo ko gën a aajowoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag moom moo waral Seydi Hadji Malick daal ne xaaral ñu def gàmmu waaye defu ko ngir puukare defu ko pour lekk defu ko pour naan defu ko ngir sañse defu ko pour dara lu dul sàkku tiyaaba rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam parce que moom lépp lu mu yaakaar ne lii da koy jox tiyaaba rek daf koy def kon bu ko defee loolu moom mooy li nga xamante ne moom moo waral Seydi Hadji Malick def gàmmu ba mu defee gàmmu ba pare nag am na leneen muy bëgg bi nga xamante ne bëgg na ko yonent bi Maodo bu ko neexoon mu woote bis Maodo bu ko neexoon mu woote bis ne kaay leen bis nangam ngeen ñëw ci man seet si ma Maodo bu ko neexoon mu wutloo ay doomam bis yoo xamante ne bu jotee dañuy ñëw ñu seet si ko waaye Maodo ba mag ñi ne Maodo ñëpp ñoo ngi wut bis te ngaa wut bis Maodo daa ne man soxla ma bis leen rek laa bëgg muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama lépp kon man Maodo jaru may ut bis ndax boroom mutasawwif fi dañuy wax ne nit ki heure bu fëggee dënnam ne man la nekkatul moom boo fëggee sa dënn ne man nga nekkatul yow suñu Bay Cheikh Abdoul Aziz sama sëriñ di wax ne boo fëggee dënn ne man lépp lu xeeñ yaa ko xeeñal ne boo fëggee sa dënn ne man lépp lu fa xeeñ rek yaa ko xeeñal parce que man dafa bokk ci rëy seraaj maa ne man bëggul dara yent bi dong la fi gis ku yàlla màggal innaka la ala xuliqil azim yent bi rek la fi yàlla màggal yent bi rek la fi yàlla yëkkati yent bi rek la fi yàlla jox daraja kon ñu ñëpp nañu ànd ñu dem ci yenente bi jox ko daraja ñu ñëpp nañu ànd dem ci yenente bi jox ko daraja bi ñu àndee ñun ñëpp nag takku gàmmul yenente bi wan ne ñun newuñ fi wan ne yenente bi rek moo fi nekk boobaa nag lépp loo xamante ne bëgg nañ ko ci tiyaaba dinañ ko am ma war a Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu ta'ala woote gàmmu ne ñëw leen ngeen fekk si ma ndax man nu ma bëggee yenente bi gàmmu doyati ma ci sama bopp man Maodo bëgg naa ñëpp ñëw participer ci ñëpp ñëw ku ci nekk la nga am nga def ko ngir yàlla bu ñu xoolee ñun ñëpp suñu bëriwaay ñu toog ci kanamam di màggal yenente bi dong nga xamante ne moom la yàlla màggal bu ko defee lépp loo xamante ne bëgg nañ ko muy àdduna ak àllaaxira yàlla dinañ ko defal moo tax suñu mën soo doon wax ne ku ñëw gàmmu am aajo ñibbi yóbbuwaale ak aajo ba gàmmu woo parce que boo ñëwee jugee dem Tiwaawan di gàmmu ji waroo too bàyyi maanaam aajo boo am dafa war a faju boo jugee Tiwaawan dem ne da ngay dem Tiwaawan pour gàmmu ji aajo boo war a am dafa war a faju ah tabarakallahu oustaz kontaan nañ bég nañ alaaji Malick ak ngog yàlla nañ ko yàlla fayal gën di fay ndax moo ñu wan sayyiduna muhammad moo ñu wan naka lañ war a mën a màggalee yonent yàlla muhammad ak naka lañ war a mën a taxawee ci judd sayyiduna muhammad ba su ma juumul tey àdduna ñëpp ñu ngi koy màggal li tax nag nañ ko sante Cheikh Seydil Hadji Malick waaye bëggoon nañoo ñëw ci burdu ak kaka bind te muy Buseyri Mouhamadul Buseyri bëggoon nañoo ñëw ci moom fa tabarakallahu nga leeral mbind boobu ba mu koy bind fa tabarakallahu la tax mu bindoon ko ak tamit fa tabarakallahu xar baax yi nga xam ne burdu amee na ko ñu mën cee jariñ waaye ñu mën a xam lan mooy njariñal burdu ndax bëri na ku ko daan dégg ak mu koy jàng te xamul njariñ gi te xamul téere gi cosaanam fàllaw saasi moo tax borom daara gi doon wax ne waruñ ko tuddee burdu mais bur a lañ ko waroon tuddee Mouhamadou Buseyri nekkul burdu rek la bind ci téere bind na téere yu bëri Hamza ci la am na bind tuddi bi yoo xamante ne xaafiya la comme bind na ay téere waaye lu jiitu loolu moom Mouhamadou Buseyri dafa nekkoon koo xamante ne ci buur yi la nekkoon da doon fréquenté di leen bindal ay way di leen nekk daal seen géwal mën nañ koo wax toujours ci biir buur yi lay fréquenté mu dem ba si yàgg mu am benn feebar bu ko dab feebar bi dab ko mu nekk ba si yàgg mu toog daal xalaat ne feebar bi dal ma daal metti na te sama dund yëpp maa ngi ko nar a sànq ci buur yi chaque jour tey ministre nangam bu subaa ministre nangam gannaaw soo ministre nangam buur yi daal jël nañ sama dund gi te fu mu nekk nii amatuma yaakaar ci man kon boo xaaral ma jublu ci nga xamante ne moom mooy sama turandoo moo tax ci genn burdu moom lay wax ne doy na ma lu ma xam ne yent bi lañ ma tuddee rek doy na ma ci sauvé ma waaw li ma tuddee yent bi xamoon naa ne fu mu jaar mu sauvé ma ci loolu nag feebar mu commencé nag ne xaaral nag ma commencé nag taalif ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé ca kaw amit tazakkuri jiraanin bi salamin mazajta dam an jara min muxlatin bi damin am hëbbati riixu min tilqaai kazimatin wa awmadal barxum fi zalmaai min idami
fa maa li aynayka in qul iktifa hamata wa maa li qalbika in qul istafiw yahimi di dem di jaar bunt yi di génn bunt yi di demaat ci beneen fasl di génn demaat ci beneen fasl ba egg ci fasl bi nga xamante ne ci la doon def tawassul ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee ba ci biir ba egg ci fa mablaul ilm fiihi annahu basharun daa di gag ba mu gagee ci foofu toog ba si yàgg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko annahu xayru xalqillahi kullihimi mu xippi yenente bi daal koy wax lu koy faj ci foofu ci la fajoo ci la wér ba mu wéree rek daal di continuer nag continuer xasida bi continuer xasida bi continuer xasida bi ba xasida bi jeex nga burdu bayit bu nekk am na aaya boo xamante ne boo ko àndalee am na lu muy faj kooku boo demee ci burdu munafia boo demee da nga ko ca fekk day jël abiyaatu burdu yi bayit bu nekk day jël bayit bi boo jëlee boo ko booleeg aaya bi day faj nangam bayit bi boo jëlee aaya bi day faj nangam bayit bi boo jëlee aaya bi day faj nangam ba burdu mu ci commencement ba ci fin ba lépp jeex moo tax burdu dara gën ko rëy ci tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mag ñi doon wax ne burdu ku jàng bopp ba geen nga heure boo jàngee nga taw ci benn guddi heure boo jàngee nga daanelee ko mawlaaye salli bayit boo jàng rek nga ne mawlaaye salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi ba mu jeex ñu ne boo ko defee ci guddi gi di nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw ci fa faddul ci ngëneel lay doon nga gis yonent bi ci fekkee nag am nga tawfiixu mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri na it ñoo xamante dañuy foog ne burdu yeneen Seydi Hadj Malick moo ko bind waaye burdu Seydi Hadj Malick bind ko Busayri moo ko bind Seydi Hadj Malick baaxam ak lewetam moo tax rek mu daal di jël ne nañ leen di burdu waaye nekkul moom Maodo moom moo bind li nga xamante ne moom mooy burdu. tabarakallahu ya oustaz am na solo leeral nga ñu Cheikh Seydi Hadj Malick leeral nga njariñu gàmm leeral nga kanay Maodo waaye moo ci waaye indil nga ñu burdu fa tabarakallahu leeral burdu ak njariñal burdu ak ka bind burdu fa tabarakallahu xaju fi te it mosu fee xaj mais ci yeneen jamono incha allahu taala dinañ ci gën a yaatal bu baax. Serigne Codé it aussi ñoo ngi koy ñaanal yàlla gën a yokk kii bi yàlla def ko mu am télé kon ñeneen ñi am télé parce que it dara jomb la waaw ku watagoo ci yoon bi rek di nga yegg lu benn américain di wax ne mu ne dëkk mu ne àdduna ñaar ñoo fi nekk koo xamante ne moom dafay nekk pour seetaan ak koo xamante dafay nekk pour def action kuy seetaan moom commentaire rek la fi nekkee mais kuy def action nag moom bu mu am jotu kii di commentaire moom lu muy def naka def rek te dem kon bu ko defee ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la tawfeex bu baax a baax a baax yàlla defal la taysiir yàlla mën na ko yàlla defal bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wasallam bu ko defee luñ fi yàq ngeen jéggal ñu ko lu fi jub di ci ñun ci yàlla la luñ fi yàq it ñun la ngeen jéggal ñu ko ndax nit ki bu matul mënta wax lu mat nit ki bu jubul mënta wax lu jub kon bu ko defee ñoo ngi jéggal ci loolu bu ko defee di ñaanal suñu wayjur yàlla guddal seen fan di nuyu bu baax it suñu sëriñ Habib Sy ibnu sëriñ Babacar Sy Mansour di suñu sëriñ di suñu xarit noonu la ñuy nuyoo maam Ousmane Sy ibnu sëriñ Mbaye Sy Mansour di suñu sëriñ di si xarit bu ko defee ak mbooleem ñi nga xamante ne nii ñooy soppe ñooy waa kër Seydi Hadji Malick ñëpp ci deret ak waa kër Seydi Hadji Malick yëpp ci gëm-gëm ci tarixa ci pas-pas bu ko defee ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal ñëpp yàlla suturaal leen dolli leen jàmm ak tawfeex bu ko defee ñoo ngi jégalu bu baax Mouhamed wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu jazakumullah na xeeran kon nekkoon seen mbokk daara di oustaz fa tabarakallahu imam professeur oustaz Pape Mor Lo moom it dañ koy ñaanal yàlla defal ko tawfeex ak teysir defal ko najaax defal ko tawfeex ak teysir ci barki Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di borom xam-xam di ko yaatu di ko yaatal fa tabarakallahu di ko yaatu di ko yaatal waaye di ko sopp Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu mën nañ ko seddal waaye di ko tabe tamit di ko xam ne jugul ci di ñaax ndaw ñi ak partager mboolem loo xam ne xar baax la yu ko yàlla jagleel tabarakallahu di ko jox ndaw ñi tabarakallahu ndax suñu mag la suñu lépp la kon dañ koy ñaanal yàlla taxaw ko suturaal ko defal ko jàmm ak tawfiq te mboolem fu ñuy dégg gaa yi yëpp yàlla na ko fa yàlla yóbbu ñu dégg ko fa ci barke Seydina Muhammad kon bu ko defee mbokk internet yi doon baaxoo fa tabarakallahu Xel Mu Sell TV li leen indi loon incha allah bu leen fàttee fa tabarakallahu di abonné ci chaîne bi bu ñu bëggee jot rek tabarakallahu numéro yi ñu ngi ci écran bi kon bu ko defee fa la ñuy sukkandiku jaaree foofu rek incha allahu taala daal di mën a dal ci kër gi kon nag wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu